asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi sunu leçon tey bi dina leen subal benn site boo xamante ne bu am solo la moo xam dina téléphone yu bëri façon téléphone yu bëri boo fa duggee dina la mën a wan comme ni ngay placer téléphone bi par bouton nga contrôle bouton yi ni ngay placer téléphone bi léegi-léegi sa téléphone am ko doola dara nga bëgg kaa placer doo xam ne nga koy placer site bi boo si duggee bind marque téléphone bi dina la wan ni nga koy placer. Avant ñu dugg ci vidéo bi wala ci leçon bi ñoo ngi sàkk si yow nga abonné ci seen YouTube bi sàkk yow tamit nga partagé ko ak say ami. Pour nga dugg ci dangay dem Google nga ci kaw nga tàppe adresse.info bi li ngay tàppe nga entré nga dugg ci biir site bi boo nekk nii sa téléphone fii nga koy recherché su la neexee nga ñëw fii wër benn façon téléphone la waaye li gën a gaaw nga dugg fii recherché ko comme bu doon Samsung J7 exemple da ngay bind rek comme yaa xool benn façon téléphone la téléphone yi si ëpp Android la nag Android comme nga bind comme doon Samsung J7 da ngay bind Samsung J7 def recherche après boo bëggee recherche da lay indi site bi nii Samsung J7 yi mu gis Galaxy J7 2016 Galaxy J7 M 2016 yu bokkul Galaxy Prime Samsung Galaxy J7 Prime yëpp ay J7 la nga xool ban la sax bu doon Galaxy J7 Prime bi la da ngay bës ci kawam boo bësee ci kawam nii ngay gis mu defal ko image ci suufa suuf tamit dana koy defal vidéo image yi mooy boo fayee téléphone bi bu weer foo wëkkee foo xam ne mooy bouton bi ngay fay boo ko bësee ba mu fay mu ne da ngay bloqué mooy nga bësandoo ñett yi volume up home fooy bouton mooy bi koy fay bii mooy bouton home bi ak bouton bi ci kaw comme ni nga ko gisee ci image yi boo ko fayee mu ñett yooyu ngay bës booleendoo ko mu indi la lii bi mu wax la fi ngay dugg ak ni nga koy français mën naa am image yi doo ko ci comprendre waaye du daanaka yëpp day ànd ak vidéo boobu seen vidéo bi nii dina la wan ci 2 minutes jëm 3 minutes dañ ko koy français boo xoolee ci côté yi tamit da nga gis comme ay code yoo xamante ne ci wàllu J7 bii la wala ay vidéo yoo xam ne jàngale la wala yu demee ko noonu vidéo bu gàtt bi loolu lañ leen ci bëggoon a wan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi